alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshid. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu lu bare di njaal beenoo nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi ci biir kër gi di sëriñ Abdou Salaam di ko nuyu bu baax a baax di ko jottali nuyoo kilifaam mbokkam Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ayyadahu llahu wa hafidahu wa raa. yàlla dogal na xam na ne fii laa jëm si ndax ma nga Poroxaan ndax muy yónnee ak nuyoo ci sëriñ Abdou Salaam ak mboolem kitaalu bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngi leen di nuyu lu bare di nuyu sëriñ Abdul Xaadir doomam yetti sama wetu ndeyjoor di nuyu bu baax sëriñ Amar mi nga xam ne jaañ booba ba léegi moom lay jokkool muy nit ku bari yitte naa ne ci bëgg-bëggu sëñ Abdou Salaam ak ndigalam waaye muy ku bari yitte mën naa ne daanaka lu jege ñaar fukki fan waxtu wu ne mi ngi jokkoo ak man ci ñëw gi ak waxtu wi bi ma nekkee ci yoon wi it waxtu wu ne mi ngi woote lu ko yitteel sëñ Muntaxa dafay wax ne dara du dem te àndut ak yitte lu mën a doon lu ne nit yittee ko yóbbu. di nuyu ñëpp nuyu sama mbokk mi ma fekk sëñ Mara Tandine nga xam ne noo bokk maam noo bokk lépp yàlla ngi door a dogal xëy na ma xam ne fii la féete waaye mbokk la. di ñaan sëñ Abdou Salaam mii nag suñu borom guddal lool aw fan ndax dafa am sët yoo xam ne sëñ Tuubaa moo leen ñaanoon suñu borom te sëñ bi ñaanul sët rek ngir bëgg ay sët rek ndax sëñ bi moo gën a jekku ñëpp alxuraan moo gën a xam ñëpp yàlla suñ boroom wax na ne ay doom ak alal duñ jariñ dara yowmal xiyaam bu fekkee boroom ñëwut ak xol bu mucc yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim kon alxalbu salim mooy li mën a tax nit ki mucc. sëñ Tuubaa nag dafa am sët yu mu ñaan yàlla may ko ni mu ko ñaane zurriyatan tayyibatan la ñaanoon waaye buñ yem ci baax rek tujaddidu nahjan nabiyil mustafa tajtahidu ay sët yu baax buñ baaxee ba noppi di yeesal ndono li fi mag ñi bàyyi ba pare am ijtihaad amul farlu. man nag dama gëm ne sëñ Abdou Salaam mii ci la bokk ndax taxawaayam ci lislaam taxawaayam ci yoonu murit yitteem aku wacc àddinaam moo tax ñuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te yàgg di ànd ak wér yàlla bàyyi ko xelam ba lu mu bëgg a liggéeyal
Sëriñ Tuubaa ci lislaam mu liggéey ko ci lislaam ak sago te suñ borom gërëmal ko ko maamam gërëmal ko ko te boole na ko ak moom. kon noo ngi nuyu bokk taalibe yépp soxna yi noo ngi leen di beral ab nuyoo soxna jaare yi wax ne waxtu wi seen waxtu la waxtu ñépp waaye seen waxtu la yéen woo xam ne seen xaasi bopp ngeen ci am maanaam da ngeen a am taxsiis ci soxna jaara ndax jigéen la yoo xam ne mooy ndey góor ñeeg jigéen ñépp mooy seen maam mooy seen kilifa waaye jigéen la kon yéen seen cëru bopp la boo xam ne yàlla moo leen ko cërale ñu toll ci waxtoom bu ñu tolloo ci waxtoom nag war nañu di ko nafaraat di ko fàttaliku di ko fàttalee ndax fàttali may wax ne dafa am lool njariñ sunu borom lu mu tudd lu ne rek ñor na ko yàlla te moo wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko na nga fàttalee ndax fàttali day jariñ ab jullit nettali xisab ñi fi jaaroon itam daa am lu muy def ci jullit ñi laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab kon di leen nettali jaar-jaari ñooña dana am lu mu jëmbataat ci xol yi dana ko nàmmaat te jigéen dafa am cër bu rëy ci lislaam boo xam ne lislaam a ko jox ndax jigéen ba lislaam feeñu but société yi fi nekkoon ca njëlbéen te bu ñu woon jigéen fenn daanaka alxuraan yee nañu ci bu njëkk ku ci masaana jur doom bu dee jigéen danga koy rey loolu ci arab yi la waaye lu jiitu arab yi mooy mujtamaat yi nga xam ne ñoo jiitu arab yi ñoom yu mel ne indien yi ak ñu demee noonu moom teguñu woon jigéen fenn dañ ko daan doye dal waxtu nekk di leen tayle ci barabu kartukaay yi jigéen amul xaq kenn du ko geesu ci dara bi jaahiliya ñëwee ñoom it daanaka di doxe ña nee doon ñee nañ doon doxe rek jaahiliya di ko doxe ñoom it moo tax alxuraan suñu borom àddu ci wax ne wa idal mawudatu suilat bi ayyi dambin qutilat boo lëggee dinaa laaj liir bu jigéen bi reyoon daal ana lu tax ñu rey ko bàkkaar bu mu def ba tax ñu di ko rey daal man yàlla dinaa ko laaj ndax booba teguñu jigéen fenn suñu borom ba tey àdduwaat ci wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib atawaare min alxawmi min suui ma bushira bi ay yumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumoon suñu borom dafa wax ne bu ñu leen bégalee ci jox leen jigéen da leen di naqari ba dañuy taxaw di xalaat nag nuñ koy def jàppe ko kàcce ndekete jigéen cër bi góor am ci bu defee lu baax am lu baax moom jigéen a ca bokk yam moo tax suñu borom di ñu tuddee taswiya moom mooy yamale góor ak jigéen ci jëf lu baax man amila saalihan min dakarin aw unsaa la wax ku jëf lu baax moo xam góor nga moo xam jigéen nga kon jigéen yàgg naa amul cër ci lislaam am na aaya boo xam ne dañ koy faral di jàng ci alxuraan jigéen a tax mu wàcc ku ñu wax ummu amara al ansariya moo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàmbaar la woon buñ masaan di xeex ci toolub xare soxna soosu ci xeexkat yi la bokkoon wax nañ ne da daan yuuxu sax di xeex naan man faalewuma ay jam-jam lu ma dal te àddina tax mu dal ma loolu faalewuma soxna soosu wax nañ ne dafa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li xew lu mu doon dafa mel ne góor ñi dañoo jël yiw yi bàyyi jigéen ñi ndax góor ñi rekk la alxuraan di tudd naka mu ko wax rek aaya ji wàcc inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitina walqaanitat walsaadiqina walsaadiqat walsaabirina walsaabirat walxaashiina walxaashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqat walsaaimina walsaaimat walxaafidina furujahum walxaafizat waddakirina allaha kathiran waddakirat aadda allahu lahum maxfiratan wa ajran aziman
suñu borom fu mu tudde góor ci jëf rek jël jigéen teg ca wet ga kon jigéen cër bu rëy rëy la am ci lislaam waaye cër bu rëy la am ci société bi gis ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu feeñee bi mu wootee ki ko njëkk a wuyu jigéen la muy sayyidatuna Xadiija moo njëkk a gëm bi mu soxlaa alal gis ngeen ko sayyidatuna Xadiija ko njëkk a jàppale ci alalam dégg nga bi lislaam soxlaa deret jigéen la deretam njëkk a tuuru ci lislaam dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi koy dikkal bi mu koy dikkal te xamut lu mu doon ki ko soulagé ba génne ko ci njàqare li mu nekkoon ginnaaw suñu borom sayyidatuna Xadiija la kon jigéen rëy na loolu ab cër looloo tax waxtu wi waxtoom la ci ñu fàttaliku noonu itam ki nu dajeel maanaam ki nu gën a jege nu gën koo xam muy sunu maam di sunu kilifa di sunu lépp nga xam ne mën nañ ne tey bu nu jariñoo sëñ Tuubaa ginnaaw dogalu sunu borom soxna soosi moo tax nu jariñoo sëñ Tuubaa muy soxna Mariyamu Buso soxna Jaaratullaahi Maryam kon jot na nu itam nu nafaraat ko jàngaat ko mooy kan soxna Jaara radiyallahu taala anha ku ne day dégg tur wi di tudd Poroxaan masalan Poroxaan mu mel ne Poroxaan soo xamul taarixu Poroxaan da ngay jortu ne soxna Jaara fa la cosaanoo fa la askanoo fa la masa dëkk naka jekk loolu boo xamul taarixu Poroxaan da ngay foog loolu moo tax bi may bind grande ligne yi dama bind rek manzar fi taarixi Poroxaan wa tatawuratiha loolu la bind mooy aperçu sur l'historique de la ville de Porokhane soxna Jaara Porokhane soxna Jaara askanoowu fa déedéet dinaa ci ñëw soxna Jaara mbusoobe gi ci Jolof la feeñe ay maamam Fuuta Tooro lañ jógee dëkk bu ñu wax Goloré fa lañ bàyyi ko soxna Jaara mbusoobe googu yi ma leen wax fa la feeñe ki ko jàngal alquran mooy baayam booy juróom bu góor muy sëriñ Muhammadu Buso ñu di ko wax sëñ ma Buso moo jàngal soxna Jaara Buso alquran soxna Jaara ci fukki atam la mokkal alquran an zahri qalbi maanaam mokkal alquran mën a tari téere bi te du ko xool te loolu sëñ Tuubaa daana wax ne mooy mokkal dañoo wax ne sëñ Moussa Alima Gueye bi ko magam indee ci sëñ Tuubaa Moussa Alima Gueye magam a ko indi ci sëñ Tuubaa bi mu egsee rek sëñ bi da ko ne nu mu def ak téere bi mu ne ko mën na koo tari te du ko xool sëñ bi ne ko tigi looluy mokkal mu ne ko mën na koo bind it te du ko xool sëñ bi ne ko tigi looluy wattu ne ko taril mu tàmbali a'uuzu billahi mina sheytaani rajim tàmbalee alif laam miim ba ci ulaa'ika humul muflixuuna sëñ Tuubaa ne ko cas yëkk teg ko ci peggam di raay bopp bi ku ko nuyu mu ne la nuyul kii damaa am gan te booba gone la loolu mooy mokkal alxuraan an zahri qalbin soxna Jaara ci fukki atam la def loolu waaye yemu ca bi mu ko mokkalee ci fukki at yi da koo bind te gestu rom xam-xam yi dañuy wax ne wal kitaabatu an zahri qalbin maanaam bind ko ci ñàkk koo xool kaanat bi masabatil amni wal itqaan ñu wax ne mooy tax ñu xam ne kii alxuraanam dëkk na mooy li ñuy wax beqi jàng si defe naa sëñ Abdul Xaadir ñoom ñi xam nañ ko bu baax a baax di bind ci àlluwa soo bindee ki lay jàngal jël génne yàq yi nga dem raxasi léeg-léeg beq bi ànd ak yar yu méttee métti loolu la yar yu métti te yàgg xam ne day dëkk léegi ndax yar yee tax mu dëkk yar yu métti yi bu defee ngay beqi di raxas di beqi di raxas ba xëy nag ñu ne la léegi li la dese nag mooy bind kaamil nag mooy bopp bind kaamil bi te gëstu ko
loolu sax moo tax nun fee ca daaray maam jaara sëñ Muntaxa dañoo delloo ca asala ba ndax maam jaar yi dañ daan bind alxuraan di geesu sëñ Muntaxa dina déedéet nañ roy seen bàjjan nañ beqi door a bind dina loolu la ñuy def soxna jaara kon dafa bind kaamil bi da koo tari ba mu mokk mu bind ko te xool waaye ndax ca la yam déedéet bi mu noppee lim ci teg mooy tafsirul quraan ci nijaayam bi ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe tafsir Mbàkke Ndumbe ak soxna Astawalu Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay moo ko jàngal tafsirul quraan mooy lan xam ngeen ne xeet yooyu sëñ bi nangu ko woon ci seen diggante ñoom te li koy firndeel mooy seen njabootu bopp ñoom niñ def sëñ bi loolu bariwul ci jigéen maam Cerno Ibra Faati maam Cheikh Anta sëñ Aafiya ila axirihi seeni way jur ñoom dañ leen a digal bi sëñ bi feeñee tey mbirum yàlla rek dañoo digal seeni doom ñu moy ci biccum sëñ bi fi saase moo tax sëñ bi nanguwul baat boobu moo tax mu dindi ko Soxna Jaara biñ ko wëree wax li ñuy wax ba noppi mu wax la mu wax bi mu yebee ci aaya ji mooy suñu borom nee na ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent dootu am ndax mooy xaatamun nabiin moo tëj ak nubuwa yonent dootu am waaye waxtaan woowu yi jigéen ñi daan def bu njëkk nga xam ne jigéen ñi bu njëkk da ngay gis jigéen di dugg ci kër ne man de fii sama pëstéef dana ma may xas naa ne li ñuy wax xas dinaa fi jur diw jigéen da ko daan rek benn bis dañuy waxtaan wax nañ ne soxna Anta Jaay ne ko man de soxna si mu wuyu ko mu ne ko fii de dinaa fi jaayanteeg yàlla sellal fi sama yéene liggéey fi ñaan yàlla mu may ma ñaari doom yoo xam ne kii dana mel na jant ci baax kii mel na weer ci baax soxna Jaara ree ne ko soxna si de yow li nga wax lu rëy la dafa mel ne sax fi nga taxawoon di ñaan bàyyi ñëw fi fu nit mën a teg ab tànkam tontu la waaye bu ñël ma bu subaat maa la tontu ci ëllëg sa la ko soxna Jaara ne soxna si man de fii dinaa fi jaayanteeg sama borom dëggal sama yéene ci moom rafetal sama pas-pas ba yàlla may ma asamaan si nga xam ne jant ak weer ci seen biir la nekk ku ne ci ñoom li nga ñaanoon suñu borom defal na ñu ngi ko ñaan soxna Jaara ñaanu ko rek yam ci da caa teg ne sayyidatuna Aminatu bintu Wahbin mi nga xam ne mooy wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidatuna Maryamu mi wayjuru yonent yàlla Iisaa day ñeme na maa wujjeeg ñoom ci genn kër te su boobaa duñ ma gën doom foofu nag am na leeral bu am solo bu fi am boo xam ne mat nay leeral mooy yitte fu mu mënta yóbbu nit amul ndax kenn ay joxe muy sunu borom subhanahu wa taala te lim yor soxlawu ko ko soxla rek la koy jox te musaabaqa maanaam li ñuy tudde istibaaq ilal xayraat mooy njëkkante jëm ci lu baax compétition boobu ku ne sañ nga jàngal yaa xam nag xel wi nga yor yow yaa ko xam te loolu nun yomb na noo jàngal ndax Sëñ Tuubaa bi mu feeñee moom daf ne wif maanaam wifam jooju ñëpp ci teg bët moo tax sëñ Moulay Bousso wax na ko ca daaliya ba mu doon woy Sëñ Tuubaa daf ne ida stabaqa al ubbaadu kaana amaamahum waaye wa fi madxi xayril xalqi xaydul awaabidi daf ne sëñ bi bu nit yàlla yi dëgg nag moo ko tax di wax ubbaad nee na bu nit yàlla yi ne bëreet wuti yàlla Sëñ Tuubaa nga ca seen kanam waaye nee na bu fekkee ci tagg yonent bi la nag ni sëñ bi wuuteeg ñi koy def mooy mi ngi mel ne ay mbaam àll yu kursa ki fasu naaru góor mbaam àll yu tënk leen fas wi gën tëmb bu fekkee tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax naar bu ñuy wax Muhammad Fall ibnul alxasani summa al akdaasi ibnul aynayni alxasani summa al akdaasi bi muy tagg sëñ Tuubaa daf ko ne yow course bi bokkoo ci tajaawazta miqdaara nihaayati fi l ula fama laka fi kasbi l maali munaasiu yow ñuy course bokkoo ci ndax kat
miqdaaru nihaaya maanaam ñiy course fi ñu war a yem fa nga tàmbalee di dem yow bokkoo ci. moo tax man damay faral di wax ne wax dëgg yàlla jataay yi ñuy teg ci réew mi léeg-léeg buñ tegee kii indi sëñ bi teg kii indi sëñ bi loolu war nañ koo seetaan waaw lu mat a seetaan la du ma ne baaxut nag sañu ma ko waaye am na ñoo xam ne dawandoowuñ ci course bi bokkuñu ci compétition bi buñ ko fekkee woon sax boo leen ci bëggee dugal buñ ko nangu professeur mën naa ko joxe exemple ci professeur bu toog fii war a def conférence ñu indi élève am teg ci wet gi ne ko moo lay njëkk a jël wala boo paree moo ci topp bu dee professeur bu xam boppam day jóg dem du fa toog ndax dawa dowuñu ok Soxna Jaara kon nekk foofu ci yitte ci ñii nag bu ma nekkoon ak ñoom ñemee na maa wujjeeg ñoom te su boobaa duñ ma gën doon loolu nag himma la yitte te sëñ Tuubaa kat jàngal nanu ko sëñ bi nee na ngëneelul yàlla bu ko jël jox ko ki fi jiitu woon rek yamale ko ci moom ki mujj a ñëw yàlla mën na ko won loo xam ne wonu ko ki ko jiitu loolu yàlla mën na ndax suñu borom bi ko sëñ bi misaal sëñ bi daf ne taw mësay bandeñ baykat yi xam nañ ko mooy wiccal mooy jiituwaame ci nawet waaye baykat bi yor gerte moom dugam bëgg koo ji nag waame lay xaar moom ndax li mu yaakaar ci waame bi da ko yaakaar naa loolu neex naa jàngale. Soxna Jaara kon dafa rëy yitte maanaam Soxna Jaara li mu wax ci xol bi ci pas-pas da koo jëfe ci cër yi da koo gëm daal di taxaw nag tàmbali di liggéey mu leen ko waxee liggéey yu metti te yàgg Mbàkke Bawol sëñ Moroon Sali daara jaa ngi riir ñëpp a ngi fi njakkan xuru Mbàkke mu tàmbali di liggéey ànd ak dogu ak bëgg ak yitte bëgg yàlla wormaal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi mu nekkal guddi ak bëccëg boole di jaamu yàlla ni mu ko war a jaamoo te dara sikku ci di liggéeyal sëñ Mor Anta Sali ni mu ko war a liggéeyal tax ma sàmba mare ma ne mutiata rabbaha wa shaykha sayyidaha arbatu afaaluha lillahi idmaana dafa topp yàlla ni mu ko war a toppee ba noppi topp sëñ Mbàkke Mor ni mu ko war a toppee bu masaana rooti dongo yi dañ koy kan kon ñeme na njaboot su yanoo paan gi ñu dékk ko seeni satalaak seeni ndab mu di leen ko sottil ba mu fees mu dëppaat rooti ku xiif boo egsee ci moom dana wuti loo lekk ak fu mu ko mën a jële tax ma sàmba mare ma ne in zaaraha jaa'i'un aw zaaraha wami'un saara bi ma indaha shab'aana rayaan bu fekkee da ngaa xiif ñëw wala nga mar ñëw da nga lekk ba rek naan ba man mu dëppaat taxani indi ci kër gi wormaal sëñ Moroon Sali ba wax nañ ne li daan tax sëñ Moroon Sali xam ne njëlul kër gi jeex na mooy waxtu taaj ñam day jot Soxna Jaara am kersak wax ko ba mujj muy bay toolu boppam ci loxo boppam ngir jàppalee ko sëñ Mbàkke Mor ci biir kër gi ci dund bi te du dégg mukk ci noppam yitteem mos te dégg ci noppam yittey Soxna Jaara Buso yitte jum am yàlla la ko wax waaye sëñ Moroon Sali di ngand nag moom waaw doonoon ku cëru ci borom waaw ndax mun ta ñàkk sax nag ndax am na koo xam ne boo ko amee war na ñoo xam ne nag am na lu la yàlla dey waaw du ko wax mukk ñu nekk ci loolu ginnaaw jaayante bi Soxna Jaara am ndogu bu rëy nag ñu wax al azmu fi taa waaw al azmu bi sifaam doon koo xam ne yitte ji dafa rëy yitte jooju mën naa leen cee nettali yu bare waaye mën naa cee nettali benn mu yóbbu yi ci des yépp mooy xer boobu ngeen doon dégg ci xuru Mbàkke la xewoo ñaari xer la woon du woon benn asamaan si dafa xiin ba tàmbalee ngelaw sëñ Mbàkke Mor ñëw téye ci kanam ne ko téyel ma ci gannaaw ma takk ko Soxna Jaara téye sëñ Mbàkke Mor takk soxna si takk xiin wi sàqi ñu ne wëriñ ñoom ñaar di dellu ci biir
xer bi soxna si téye woon daanu soxna si wëlbatiku jàpp xer ba taxaw fa taw bi sotti ci kawam ba fajar sëñ Mor Anta Sali génn ci néeg bi jëm ci jàkka ji di waaj seen ku taxaw mu ne ko kii kumu mu ne ko mën a jaar waaw yow looy def fii lam ko wax da ko ne jàpp gi nga ma jàpploo woon lii moo ma fi fanaan ko mu ne ko ba bët set mu ne ko ba waxtu yi mu ne ko ñaan naa yàlla pepp ndox wala laal yàlla na ko yàlla def barke xer boobu ci xuru Mbàkke la xew mu fanaan fa ba bët set di liggéey lu mu yor togg ko ni wax ne baatu kujje xamu ko noonu la demee ndax gaal gi ngeen di dégg ne gaalu boppam la woon bu mu sotti sëri ci suuf xar ko toggale ko sëñ Mor Anta Sali ay ga du woon ak ay wax nañ ne ayu kenn ci bokk yi la mu am yitte dem ca soxna Jaara xam ne buy ñëw mën naa guddi te amul matt mu wër matt amul mu juur yére yi ci suuf xar gaal bi toggale ko li ko indi Poroxaan bi ñu daataan ñëw ni ma koy waxee léegi soxna Jaara li daje ci moom ci ay ngëneel dafa bari dafa liggéeyal yàlla gërëm ab liggéeyam mu liggéeyal sëñ Mor Anta Sali mu gërëm ab liggéeyam mu liggéeyal sëñ Touba doom sëñ Touba gërëm ab liggéeyam li ciy firnde timis daaj wala des li ciy firnde mooy li ñu tuddee hifzul ghaib maanaam soxna Jaara misaaliya la ci li ñuy tuddee hifzul ghaib mooy denc kumpa nëpp kumpa te ñooñu suñu borom da leen tagg ci alquran fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil ghaib bima xafizallah hifzul ghaib mooy denc kumpa soxna Jaara dafa dencal sëñ Tuubaa secret yàlla ku am fulla la sëñ bi mbirum yàlla moo xam ne dafa am waxtu mu war a feeñ yàlla tuxal mbir du dara ci moom suñ ko naree siiwal te waxtoom jotul rek mu sàkk ci biir soxna Jaara ànd ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir bind na ko ci Minanul Baaxil Xadiim wax na ne bi mu yoree sëñ bi yii gaar gone musta gaar sëñ Tuubaa ak lum xiif te nit mosu koo dégg dara ci gaar gone mosu koo gaar wax na ne su masaane ne ci gannaaw soxna si ba dugg ak moom sëñ Bachirooy nettali ba dugg ak moom ci pénc mbedd moo xam ne yëngutub àddina dafaa ne nee na sëñ bi day battar ñu ko ci gannaaw soxna si battar ñu ko goo xam ne suñ ko wàccewut ci suuf mën naa gaañ wala ñu génn ak moom mbedd mi dugg ak moom meneen mbedd mu door a dal te soxna si du ko nett wax na ne bi mu bàyyee xam ngeen li ma bëgg a wax ok nee na bi mu ko bàyyee nangoo tuta fanaan ci néeg soxna si ëtt bi sëñ Mor Anta Sali dinaa fi la fa la sëñ bi di fanaan ba bët set wala ñu mënanteeg moom ci jële ko fa ñu ko bàyyee yooyu yëpp di ay xar baax ay kumpa yoo xam ne soxna Jaara téye na ci làmmiñam ba sëñ bi ci boppam taxaw bis seereel ko maanaam seere denc secret ni ko soxna Jaara ma ne sëñ Tuubaa def ne lam ara fil wujudi ahadan aktama sirran minha musuma gis ci àddina ku dàq denc secret soxna Jaara li anni mundu an wulidtu bayna yadayha ila an taraatu lam tara minni xarqa aadatin fa afsha bi ma feeñee ci loxoom bay mag mësta gis ci man benn xar baax siwal waqad ra'at ajaiba kasira wa garaiba wa lam tafsha te kat loolu suñ dox te kat gis na ci man yu tumuranke xar baax yu wóor te mësu koo siwal walaw laa kamaaluha dégg nga li mu wax su dul woon ak mat gi ko yàlla matal la afshatha giñ naa ci yàlla ne dana ko siiwal iftixaaran biha ngir damoo loolu la sëñ bi wax waaye soxna si ci waxtu woowu dafa téye làmmiñam ci yooyu yi mujj na feeñ nag waaw ndax sëñ bi dafa dem ba wax ne ragal yàlla soxna Jaara fegoom maandu teem moo tax yàlla tànn ma may doom waaye fi mu feeñee ci ñaari barab la yoo xam ne bu mujj bi sax wax nañ ne
sëñ bi ci boppam moo wax ci wolof ne ah ndekete soxna si am na daraja ji ci borom. benn bi néegum Ndakaaru bi ngeen di dégg la néeg bi nga xam ne sëñ bi Ndar la jóge bisub alxames ngeen ko xame indaale koor gàtt nga sonn lool dugg train egg si Dakar ak koor gi sëñ Tuubaa ci boppam moo waxal boppam ne bi ma tolloo ci di préparer ngir wut lu ma doge ci la benn waaye ñëw jiital ma ba ci néeg bu xat boobu yi te lëndëm te xeeñ te bari yuy gaañ nit wax nañ ne néeg bi xat na xataay boo xam ne sëñ bi jëmm ji rëyul waaye xataayu néeg bi tax na wax nañ ne tubaab yi bind nañ ne sëñ bi wet la doon duggee ci biir néeg ndax xataayu néeg bi le cheikh marché à côté ndax xajul ci néeg bi dégg nga bi mu duggee teg tànk bi li koy jam ko njàmbaar gi tax mu teg tànku càmm wax na ne soxna jaara feeñu na ko ci néeg boobu nañ déglu li mu ko wax ci cofeelu doom ni mu neexee ci xol pour won la soxna jaara ni ko yàlla yitteele ni mu bëggee boromam ni doom neexee ci xol sa doom toll foofu nga feeñu ko ne ko sama doom na nga xam ne bi nga feeñee ci samay loxo noonu la ko waxee ci bis bi nga wax ne da nga jaamu yàlla lu ko kenn musta jaamu ci kaw suuf da nga liggéeyal rasulullahi lu ko kenn musta liggéeyal ci kaw suuf lii la dal nag lu ci toppati mooy gën a metti te xamal ne matal kóllëre war na rawatina kóllëre goo siñanteeg yàlla sa loolu sëñ Tuubaa moo ko nettali sëñ Amsatu Jaxate kon foofu soxna si fekk na ko fa ko wax nañ ne am na ñoo xam ne wax nañ ne gis nañ ne bi sëñ bi dugg ci gaal gi gis nañ mu band tànk bi gaañu boobu rek wax nañ ne sax léget boobu la indaale ci réew ndax bi mu ñibbisee ba nekk Njaaréem am na ci mag ñi kuy bës tànk bi ba egsi ci léget bi